journal. Ñi tuddu Sara li maaji jégun la dëkk bo man musuma ñëw fi régional xawma fi sax waye métier bu nekk ci man mom mota ma yegg ci fi sama rak yi ñi tiré non kene gi mu ngi ni dena leg dawla am baxam ay xalé ndaw tay buñu dem mars vers 15h ni lañ doon def côté grand mosquée bu Bignona ni lañ doon def sans arme même hair sa jotu ñu yoru ñu anu a notre grande surprise jana bi commencé di tirer à balle réelle légui dama xamul ñom ban ordre lañ ordre bi fa la joggé xawa ordre bi fa la joggé mais vous réclamez justice lolu lañ bëgg wa way et puis aussi parce que bu passé fi bu passé fi ken xamul fu mu yem de parce que trop c'est trop ñun sonu nañ la chaque jour on mort tay ñaata 5 blessés jaar pour tay bi nga na kessa 5 blessés kenen ki mu ngi ni de na blessé yoy yep ay balle lañu ay balle lañu ay a balle réel sole mu ngi sama wol la ma wol len balle sax parce que dañ ko photo li baxul bu donon ay pass amu tane way ay xalé lañu ay xalé lañu c'est des gosses qui ont l'avenir du Sénégal. C'est pas joli. L'idée, en tout cas, dans le fond, nous avons nangu ñu ñëw ñu ne di ñu mëna déplacer wu maintenant bon ñun xamuñu dañu mujjé wo suñu ambulance jagun bi mo neex ni dañ ko téré liggéey tay lu muy liggéey mu ñëw secourir xalé Abignona mo tay ñu goudé parce que depuis 16h dëd bañi daw rek amuñu pé kenen ci sa buntu colgate lañu jël ñi démonter kër jambour ñi ñëw téko ñi téko ñi pour ñi téko ñi mëna jup ko ci dispensaire bi mo gañu ni ko mo dé ni mo gañu ni parce que lu tour ci dëd dafa bari. Journal.